yàlla ku ko bàyyi say mbir yàlla koo xam ne danga ko wéer say mbir su boobaa la nga ca bëgg danga ko ca am ndax da caa doy sëkk moo tax wallahu a'lamu bi a'daikum wa kafa billahi waliya wa kafa billahi nasira wa tawakkal ala allah wa kafa billahi wakila fa a'rid anhum moo jiitu ci loolu may wax noonu fa a'rid anhum wa tawakkal ala allah wa kafa billahi wakila wakil la mos xoolal liir bi nga xam ne daa nekk ci loxoy ndeyam mu leewu ko di ko jox ween wi ba yëg ne màndi na joxaat ko wi jamono joojee liir boobu ana lum xam lu may bàyyi boppam ak yaayam bàyyee boppam ak yaayam rek la xam su ko yaayam di indi fii sax du naan ko yaay kan noppeeguma fii déedéet daa bàyyee boppam yàlla subhanahu wa taala moo ne nun dey sunu borom subhanahu wa taala lim nu wax ci alquran ci ne doy naa leen te doy naa kenn xamu num toll mu des nag ndax wóolu nañ ko ci wet googa wala wóoluñ ko ci wet googa sëñ bi barki démb laay toog di xalaat ci asamaan ak suuf gis nga ñaari mbindeef yi ay bindeef lañ yoo xam ne si man yaakaar naa nit ñi xanaa dañoo nekk ci ron gi ba yàgg ñu fàtte wallahi loolu waaye man ci maanaam lu rëy looy mën a gis nii rek lu ci gën a rëy ñaari bindeef yi daanaka xawma wa xalaqa allahu samawati wal arda bil haqq jaafiya wa li tujza kullu nafsin bima kasabat wa hum laa yuzlamuun afalam yaraw ila ma bayna aydihim wa ma xalfahum min alsamai wal ard walillahi ma fi lsamawati wa ma fi l ardi li yajziya alladina asaa'u bima amilu wa yajziya alladina ahsanu bil husna waa suñu xoolal mbindeef mii di asamaan yar bi mu àndal ne dégg rek amul yëngu amul dara ak rëyaayam ak yaatuwaayam wa banaynaa fawqakum sab'an shidaada wa samaa banaynaaha bi ayd te ma ne kenn gisul lu ko tee xoolal suñu jàkka ji ñeenti poto allahu alladi rafa'a as-samawati bi ghayri amadin tarawnaha da ngay sigi xool teen doo gis dara fi la ko maam Adama bàyyi bu doon sax dañuy dem ba yàgg nga seen malaaka yi di ko peinture noonu nga ne xam naa ne ña nga koy defaraat waaye bañ ko noppee lañ ko bàyyi moom kenn laalatu man loolu ku yàlla tey ñëpp yàlla doy na nit ñi yàlla doy na leen jot ko amul kuy dox ba yàgg mu jekk ne sëcc taxaw waa lii mbaa du daanu nit ñi sax léegi biti la ñuy fanaan dañuy fanaan biti asamaan si tiiw leen mu wóor leen du daanu waa léegi na mu doyee foofa da ko doyewut fépp non na mu doyee foofa la doyee fépp wallahi alladi la ilaha gayru xasbuna allahu wa ni'mal wakil yàlla bu la doyee am nga kilifa dëgg-dëgg yenn waaye woona ma démb naan ma dara lenn dong laa bëgg nga xam ko mooy am nañ kilifa goo xam ne du fàtte ma ne ko wax nga dëgg de am nañ kilifa goo xam ne du fàtte kilifa goo xam ne daa man ak wetam ma ne fépp muy suñ borom subhanahu wa taala wa tawakkal ala allah na nga wéeru ci yàlla wa kafa billahi wakila